lépp loo xamante ni juum nañ ko ci ay rëcc yàlla na ko suñu borom jubbanti defal na ko aw yiw te boole na ko ak mbooleem jullit bu nu bokkal ñaan ak yéen yi di ginnaaw nuyoo boobu cant bi ak ngërëm bi jaarale ko ci Cheikh Ahmadou mu jot na ko mbooleem njabootu sëñ Aliou Diouf ak mbooleem ku di ab jullit te nekk fi di fa baat cant gi di ko delloo Cheikh Anta Dieng mi nga xamante ni moo fi nekk kilifa ak réew bi ak lépp loo xamante ni bii moom la jaboote kenn ku ci nekk mu lay nuyu di la sant di la jox sa wàccuwaay di ñaan suñu borom mu boole lu dimbali ak mboolem loo xamante ni ñoom la bokkal liggéey bi monsieur le maire chef du village infirmier d'état yi fi nekk ñëpp bawuñu kenn bawuñu fenn yàlla miy borom jàmm te du ko jeexalal yàlla na doole dimbali ci kattanam mbaaxam yërmandeem ba mu toogaat fi nekk di si dee moom mi nu mayen mu fekk ko ay ati at yàlla na sàmmaat ban fekk ko ndax tëlee ko te mën na ko am na ko yàlla na ko def lu koy jotu ci saa'ir ci baatin ci barke sangu sang yi di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo fi nekk di Serigne Bassirou di Serigne Touba yàlla na ko fi suñu doole yàggal ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim yépp ak njabootu Cheikh Mamadou Bassirou ba li mu yéene ci l'islam bi yéene ko ci diine ji yéene ko ci jullit ci biir réew mi ak bitim réew suñu borom dëbb ko kàttan ak wér ba la mu ca nam la mu ca bëgg suñu borom bi nga xam ne lottu ci mel ni mbir te am ko man ko yàlla na ko def na koy suñu def ci saa'ir ci baatin ginnaaw bu loolu jàllee mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi nan loolee góorgóorlu ci li nga xamante ne bii moom la suñu borom subhanahu tabaraka wa taala sant te ëndee ko ci daaru dunya muy liggéey ak jaamu yàlla loolu nu fi ëndee jaamu gën koy jaamu suñu bopp ñett ngay jaamu suñu bopp te kenn ku ci nekk di nga wéet ak moom ba jàppante na yow mi dong la bind ci daaru dunya su boobaa nag mu fekk sa ñaari partenaires teg la raqaba ak atib daan bind su dee yiw alhamdulilah alamin bu dee safaan ba yàlla amu ko amu fu mu koy denc amu fu mu ci dolli amu fu mu ko jëlee yàpp liggéey mu bàyyi la ko ngay ne ma yàlla dafa yàq def si ndax dala ko aaye kon nan doolee góorgóorlu te xamante ne fii ay tool la fan jëm ëllëg amul liggéey amul ma gisee diw fii la su koy liggéey fii la su koy fàggoo foofu moom faya fa ndax ci wàllu àdduna gi da ngay doomu aadama su borom bind la ci coobareem kàttanal la ba la nga xamante ni moom ngi la xamatoo ko nga wut ko la fa nekkal mu nekkal fa lu génn nga xam lu dugg nga xam sakkante maa nag yàlla te yàlla ñoo ñu bind ñëpp kenn ku ci nekk la may liggéeyoo moo la ko gën a xam waaye nag daa maandu samp ay ndaw kon ñii fi nekk ci wàllu àdduna gi am na ci misaal boo xam ne ci ñoom ñoo di képp ci la ñu roy ndax ki nga xamante ne moo jiite réew bi daju fépp kon yàlla la ñu roy foofu kon nañ góorgóorluwaat bu baax a baax te xam dañ fi ëndee te xamante ne bis bi du ñàkk de noonu li ñuy daw di ko topp muy àdduna mu ñàkk solo mii mu ñàkk fay de mu bon mu yàqu mii te de gën di yàqu lañ daan xeex lislaam tey ji li ko gën a xeex da nag ay fetal ak jaasi ak paaka ak xeej ak feet amatul waaye technologie bii nga xamante ne moo xew loo war a jàng suba sax boo tàppee gis ko ñooñu simuñu seen dal ndax fi mu ne am na ay gone yoo xam te yu tuuti la wax sax mënuñu ko waaye suñ gisee jëmmi portable dañ koy nikk di ca jooy kon dafa dañ leen ko moñaale kon jamono yàqu na te day gën di yàqu kon nit ñu suñu borom baaxee ban ànd ak Sëriñ Tuubaa gëm yàlla gëm yonent bi gëm alxuraan gëm hadiis nan góorgóorlu ci li nga xam te moom lañ fi suñu borom indi te xam ne dina wéet ak moom de bis bi du jaas ku xalaatut nag la sëñ Sam Mbaye di wax ñetti fane bàmmel loo neex defal kenn du ko jaas ñetti fane bàmmel ak mat a xalaat wallaahi la ku ko xalaatut lu la neex defal di nga gis ak suñu borom bi de te it sëñ Ibrahima bu baax rek waxoon na ko rek ne maanaam kenn ku nekk moom sa ñaari pàcc def des na ko teg ñu xool mu wéet ak yow donc ba yaakaar ne yow la bindal su dee yu wi alhamdulilah ba dee safan ba yàqu liggéey suñu borom delloo la nan ci góorgóorlu sëriñ si nga xamante bi ñoom nag kenn ku ci nekk ba ngay jaayante da nga ne ko aslamtu nafsi yow laa yaakaar àdduna yow laa yaakaar àllaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi te bu sëñ bi diglee mbaa ngi seen bu mu ñëw nga làq ko te ko naan seen bi li bëgg kenn mënu ko te sa wàllu àdduna dara manqué ci loolu fan la tege du ngëm wóorul poñentitu àdduna mii luy dàq lu mu bari amul koo xamante ni di nga ci doyal loo bari la boo xëy romb la moomu dara du fi doy kon war noo xam ne fii ci àdduna dara du fi doy fan jëm ëllëg dara du fi doy àdduna mi dara du fi des kon war nu jëla dara nan góorgóorlu ci ndigali suñu borom subhanahu wa tabaraka wa taala pour bu tedd bi te xam ne ñoom day nañu mel nañ ba noppi jëfe ndigal nag mooy tere tamit bi li muy bari defal lii moytul yëkkal du leneen chaque man nag ku yaakaar Sëriñ Tuubaa doo Baay Faal doo julli doo woor doo génn murum kooro sa addiya matut boo gisee sëñ bale boo gisee te mën laa am ñetti at mbaa màggal Tuubaa Mbàkke sa addiya matut te na sëriñ bi laa yaakaar loolu dafa yomb loolu mayut àjjana de loolu mayut àjjana sëñ Tuubaa foofu fafawut amul fenn fu mu bind foofu moytu leen toujours guddi ak bëccëg alxuraan loolu la nan ci góorgóorlu te xam ne ki nekk suñu ginnaaw moom dinañ jàppale te du tàggoo
ci mébét lay ñëw muy dee te du jaas. kon li nu sëriñ si digal nekk ci suñu kanam din ko digal suñu njariña suñ ko def suñu njariñ suñ ko dut sa bopp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di jéglu ci kàddu yi.